waa Pharma Nature ñoo leen di may seen revue de presse ñu yor ay produits yoo xam ne lépp dafa naturel muy saafara impuissance sexuelle néew kàttan ak ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ci seen biir néegu sëy wàllum siti bu yàgg wàllum diabète wàllum tension loole lépp jokkoo leen ak waa Pharma Nature fu mbokk nekk ci àdduna bi jàppal ne mën ngaa jokkoo ak waa Pharma Nature ci 77 457 57 62 Pharma Nature moo leen di may seen revue de presse. jura ngeen jëf fa ay du yam ci bopp borom mbiri ay da njong yi nga xam ne jamono ji moom la ñuy waxtaan muy lëmbaa jër réew mi yéen a kaay gi mu ñu xamal nañu ñi nga xamante ni ñooy waa CBAO te ñu tuddoon leen ci mbiri Aïda Ndiongue ba am ñoo xam ne jot nañ leen a déglu sa mbir moomee Le Quotidien ak Le Populaire mu ñu xamal nañu njiitul banque bi di CBAO njiit la maanaam génn na ci pataaral gi nga xam ne moom la nekk woon ni ki démb la mu xamal taskatu xibaar yi mooy ñi nga xam ne ñooy jiite banque yi maanaam seen ngañ ñi nekkul ci coffre-fort yi nga xam ne clients yi ñoo leen fay andi Le Populaire mu ñu xamal nañu njiitul banque bi di CBAO gën naa yëngal mbiri Aïda Ndiongue gis nga li nga xamante ni moo am ci mbiri Aïda Ndiongue ak li nga xamante ni moom lañ siy wax comme yàlla ak yàlla Le Populaire mu ñu xamal naa ñu li xew dëggantaan ci mbiri Aïda Ndiongue li ci xew dëggantaan ak li nga xamante ni moom la ñuy wax ci mbedd mi maanaam comme yàlla ak yàlla la ca xew dëggantaan waxaguñu ko L'Observateur mu ñu xamal naa ñu yenn si ay kilifa diine ak yenn say autorité politique ak yenn si ay partenaires étrangers jamono ji nag ñoo ngi dox ngir traque bi nga xamante ni jamono ji ñoo ngi koy def maanaam di wax lu jëm ci teraanga ju lewul ji maanaam di singaliwaat di la déglu ci alal jeeg ñi patati patata loolee lépp L'Observateur ne na ñii ma leen tuddal ñoo ngi si dox ngir ñu yëkkati ko teg ko si suuf ngir nag ñu mën a liggéey réew mi di Sénégal bàyyi xiiroo ko ŋaayoo bi nga xam ne moo am ci biir ëtt politique bi Le Quotidien yéen a kaay mu ñu xamal naa ñu ni ki démb takk deere dañu ma saax kër Aïda Ndiongue maanaam jël nañ fa nag ay documents yoo xam ne documents yu doy waar la enquête yéen a kaay na ko dëgg la documents yi nga xam ne jëlee nañ ko ni ki démb si kër Aïda Ndiongue mën naa jaxal réew mi laas yéen a kaay ne ko du dëgg ñi nga xamante ni ñooy takk deer yi dem nañ si kër Aïda Ndiongue ni ki démb 4 heures de temps def nañ ko si biir kër Aïda Ndiongue waaye gisuñu lan armoire yi tàpp yi yëre yi nga xamante ni lem nañ ko dañu ko doon lemmiwaat ginnaaw meuble yeeg yëpp takk der yi wër nañ ko la Sénégal nee na gisuñu fa lan maanaam 10 heures ci suba ba 14 heures lañ fa dem takk der yi wër nañ kër Aïda Ndiongue fu nekk lëmbën nañ ko waaye gisuñu lan Libération yéene kaay la ñu fa gis mooy Cheikh Tidiane Gadio mi nga xam ne nekkoon na ministre bi ñu dénk wàllum affaires étrangères ci jamonoy Abdoulaye Wade la mu xamle bi muy jàkkaarloog taskatu xibaar yi nee na la ko mette mooy képp koo xam ne am nga ndombal tànk ci réew mi ñu lay jiñ ak ndëmb maanaam di la jiñ ak sàcc nee na géré na lu toll ci 300 milliards ba muy nekk ministre bi ñu dénk wàllum affaires étrangères te amul benn dërëm boo xamante ni mos nañ ko fenk sa ay comptam loo xam ne alalu askan wi la mu xamle moom Cheikh Tidiane Gadio nee na waa IGE ñi nga xam ne ñooy lëmbët ñu yor alalu askan wi nan lañ koy yoree nee na ñëw nañ ba saa yi xool ni muy yoree ministère boobu waaye mënuñu faa gisal lan Direct Info mu ñu xamal lan ñu pour Fatick ak Fouta nee ma Macky Sall mer na ba maara day taali mer na juróomi ministre yi nga xam ne ñoo ngi leen di tudd ci coowal suuf li nga xam ne moo am sa diwaanu Mbane journal bi mu ñu xamal lan ñu Macky Sall mer na la mu xamle nag mooy dina rëq seen ndigg képp koo xam ne lañu lay jàmbaaraamu tuuma dëgg la Tribune yéen a kaay mu ñu xamal lan ñu Macky Sall wax dëgg yàlla jamono ji nag Macky Sall ma ngay góorgóorlu ne signé na li nga xamante ni mooy jëm ci wàllum wàññi luyaas yi Momar Ndaw bu asko seen la mu xamle mooy li nga xamante ni njiitu réew mi di Macky Sall jël na ko ni ab dogal ñëpp ci war a jàpp ngir mu réussir si buuru Fatick ak Fouta la mu xamle mooy képp koo xam ne wàccoo woo ak yoon maanaam li ñu la sant ci wàllum wàññi luyaas yi jëfe woo ko ñetti at jàpp juróom benn ati kasu yoo xam ne da nga ko tëdd ba pare ñu amande la lu toll ci 1 million lu tegal juróomi téeméeri junne L'Observateur mu ñu xamal naa ñu jege ñaale Aminata Touré weddi nañ li nga xamante ni moom lañ doon ŋawte ni ki démb ne Aïda Ndiongue moo nekkoon njëkkeel Aminata Touré jege ñaale Aminata Touré nag la ñu xamle mooy jamono ji nga xamante ni Omar Sarr ma ngay sëy ak Mimi Touré mi nekk jamono ji premier ministre jamono jooje Omar Sarr xamantewul sax ak Aïda Ndiongue Mimi Touré mu sota gisante ak Aïda Ndiongue nii toog di waxtaan journal bi mu ñu xamal naa ñu nag wax ji lépp la ko andi dañoo xamle woon ne Aïda Ndiongue bi Omar Sarr mii nekk PDS di may baat Aminata Touré premier ministre bi Aïda Ndiongue moo sa waroon a wax te waxu sa loolee nag moo tax Mimi Touré singali ko ba jël ko yóbbu ko sa kaso ba ma jëleen yóbbu leen sa lamb ja Balla Beye 1 la mu xamle mooy Modou Lo 15% la am ngir daan Eumeu Sène laaj seen kaye ñu fekk fa entraîneur Eumeu Sène ba ko koy entraîné ci wàllum boxe la mu xamle mooy keroog bi nga xamante ni maanaam Eumeu Sène ma ngay jàkkaarloog taskatu xibaar yi séance d'entraînement yi nga xam ne doon na ko def keroog bi ñu entraîné man ak moom bi ma Eumeu Sène dóore xàmme wu ma woon guddi ak bëccëg miir laa doon def. waa Pharma Nature ñoo leen doon may seen revue de presse yéen ñi nga xam ne am ngeen ay jafe-jafe ci seen biir néegu sëy bu ngeen ànd ak seen soxna da ngeen di gaaw a yegg ñu naan ko éjaculation précoce wala da ngeen a néew kàttan mbokk yi jokkoo leen ak Pharma Nature yéen ñi nga xam ne am ngeen diabète boo xam ne dafa leen a sonal wala siti bu yàgg ci yéen wala tension waa Pharma Nature nekkal fi ñi nga xam ne am nañ ay jafe-jafe 00 221 77 457 57 62 waa Pharma Nature fépp fu mbokk nekk yow lañ fi nekkal mën ngaa jokkoo ak ñoom ci produit yoo xam ne lépp
dafa naturel boroomi xam-xam saytu ko ci anam bu mucc ayib ñoo leen doon may seen revue de presse